seen site d'information générale www.femfm.sn moo leen di may seen émission Grande Gueule. lu bees tàq ci toile bi Go Dakar site internet bi leen di jox ay xibaar yu mucc ayib bës leen www.godakar.sn Go jëm ca kanam. mbokk yi déglu FM ci 87.9 yéen a ngi seen émission les grandes gueules ma dalal fii samay consultant ak samay analyste donc ñu doon wax ci mbirum décision cour de justice de la CEDEAO ci mbirum tamit Khalifa Sall cour de justice de la CEDEAO jox ko dëgg. mais état Sénégal moom nee na daal loolu moom ay waxu fla-fla la. donc duñ ko topp. te lu bëri mu ngi ci yow Samba loo ci xalaat. waaw man maa ngi xalaat ni dernière chance bi moom def naa mooy dernière chance su Khalifa parce que cour CEDEAO moom li ñuy wax mooy tënk justice yi day am ay justice nationale mais bii mooy justice yi tënk dëkk yëpp mais man sànq maa ngi wax ci nasaraan man sama problème ak suñu pays yi mooy su jëlee yenn décisions yi comme par exemple décision bi ñu ne si à 6 mois des élections kenn du laal lu jëm ci élections yi pourtant ñoom ñëpp dañ ci d'accord ba balaa muy ñëw sax dañuy lijjanti seen ay mbir ba bañ a forko ba bañ a dugg ci 6 mois yi donc décisions yi accepté nañ ko mais léegi suñu rendre yeneen décision yu favorable état yi d'habitude man c'est là où je me pose des problèmes soit on prend toutes les décisions wala on accepte aussi aucune décision dans le cas d'espèce de Khalifa ministre bi pouvoir bi ñu ngi naan arrêt bi ñu jël parce que foofu aussi ñu ngi wax avis arrêt mais je crois que arrêt ak avis am na différence parce que avis mooy par exemple su la ñu déggaloon nii ngeen di defee genre conseil lay doon avis mais arrêt moom dafa obligatoire la pour man mooy que lii mooy yoon lii la ñu war a tëral dossier bi nag moom ci double lecture politique je me demande comment est-ce que aujourd'hui état Sénégal dina retourner wu contre parce que nag dañ jëm ay présidentielles même su dee def nañ ay erreur de droit ragal naa ni suñ si dellu see mooy ñu gasal seen bopp seen propre kamb mooy génne Khalifa ni dañu jéemoon si procédure beeg yëpp mooy ñu rey seen bopp l'autre côté et c'est extrêmement important magistrat la parce que nag ay magistrats sénégalais ñoo jël décision bi ay seen ay natongo Afrique gënuñu leen jàng gënuñu leen xam droit ni leen jum ngeen ci ni ngeen attee fii jum ngeen fii jum ngeen fii léegi nag jumte yooyu su dee dafa war a annuler procédure bi c'est là où se trouve la question ñun est-ce que ñun décision bi ñu jël fee daf ñu tënk lañ ko war a appliquer illico presto léegi sans expliquer wala ñun CEDEAO war na jël décision ñu ne non ñun daal décision bi arrangé wu ñu duñ ko doxee voilà les questions sur lesquelles tey on peut bien réfléchir mais man personnellement je suis d'avis que même si la procédure est viciée mooy que depuis le début avocat nga koy wax biñ ko jàppee amul avocat présomption d'innocence lever l'immunité parlementaire bi mais maa leen kenn wax fii depuis le début parce que ñoom seen bopp bu ñu juum quoi ñoom ñoo ni depuis le départ que le dossier est politique te yii ñuy soulever c'est des points de droit depuis le début ñu ne seen ak yelleef yëpp dañ ko piétiner ba fi ñu toll nii defe naa beneen yuuxu de changer décision bi et je verrai mal je m'expliquerai mal quelles que soient les erreurs que pouvoir judiciaire revenir ci décision bi parce que ce ne serait mais vraiment pas favorable au pouvoir te donte ñu ngi wax dossier politique la dina ma jaaxal ñoom dossier politique ñu bëgg a rey seen bopp. voilà. en fait sànq maa ngi koy wax ni Sénégal bokkee ci kuréel gi di CEDEAO ni ci Niger bokkee ni ci yeneen réew yi bokkee donc je pense que Sénégal taxawaay boobu la ci war a am sànq maa ngi koy fàttali ci kàllaamay nasaraan ci 29 octobre 2007 dafa am benn soxna soo xam ne doomu Nigéria la dafa porté woon plainte doomu Niger la mu porté woon plainte réewam ñu porté ko plainte ba mu àggee CEDEAO daal di ko jox ay ndàmpaay lu toll ci 10 millions ci suñuy koppar léegi bu ñu jógee ci loolu tey ji boo nekkoon ci li nga xam ne moom moo jëm ci li tax tey ji CEDEAO addu ci mbirum Khalifa Sall nee na dañoo salfaañe ak yelleefam ci tënk maanaam boo xoolee léegi ci li nga xam ne moom la ñuy woowee principes généraux du droit après présomption d'innocence droit de la défense bi ci la nekk mais également ci article 5 règlement UEMOA boo fa demoon bala dañ la ne dès la garde à vue ki nga xam ne dañ ko teg loxo dafa war a am sañ-sañ avocat ñoo di ko gunge ci loolu mais bu fekkente ne CEDEAO tey àdduna ci sànq maa ngi dégg affaire avis ak li nga xam ne moom moo jëm ci règlement ak directive ak ñoom seen mais article 15 alinéa 4 bu traité wu révisé bu
27 juillet bu 1993 bu CEDEAO dafa ne lépp loo xam ne moo tukkee ci man ci wàllum yoon yéen réew yi nga xam ne ñoom ñoo xaatim nangu ne bokk nañ ci man dañ ko war a jëfee. maanaam fii am na lenn loo xam ne c'est exécutoire mais xam nga lan mooy wax ci dafa fekk ne droit international dafa tënku ci loo xam ne c'est volontariste ci bëgg-bëgg. dafa tënku ci bëgg-bëgg mooy lan maanaam bokkut ak sa biir réew tey jii kenn koo xam ne yoon bu ko toppoon bu ko deful policier moo koy ñëw jël si maanaam dañuy requérir la force ou la puissance publique mais fii amul kenn koo xam ne gendarme international wala policier international réew mi ci boppam moom mooy xool. bu ko nangoo xayru léegi nag bu fekkente ne loolu am na tey jii je pense que réewum Sénégal ci boppam moom moo war a sàmmanteeg ak yelleefu doomu aadama parce que Niger bu mu demee ba def ko Gambie mi ñu fi jege sax dem na ba def ko ci ki nga xam ne amoon nañ problème ci lu mel noonu je pense que réewum Sénégal bi nga xam ne moom dafay woote démocratie am na ci lenn loo xam ne itam wareef la ci moom wàccuwaay la ci moom ko mu def ko ci ñi nga xam ne ñoom ñooy ay doom. Alioune Sow. il faut que ngeen xam ne au départ procédure bi dafa vicié wu. loolu ñëpp xam nañ ko procédure bi dafa vicié wu am na vice de procédure depuis le début parce que dañ ko téye moom Khalifa Sall sans avocat donc procédure bi normalement loolu la gars yi il me semble attaqué au niveau de la CEDEAO tontu na ci mais mbir mi continuer na ba fi mu yem nii ba ñu nekk cour d'appel monsieur Thiam boo déggee ñuy wax arrêt rek c'est parce que cour moo am loolu kese mooy affaire bi foo déggee ñu ne cour de quelque chose rek xam ne ça constitue lépp texte bu ñu def ça constitue un arrêt dégg nga mais loolu bokkul dara ak le fait que mu doon une décision wala un avis fu ñu nee cour rek foo déggee cour xamal ni arrêt la ñuy wax texte bi arrêt lay tudd loolu rek laa bëggoon pour mu leer sans rentrer évidemment dans les détails justice bi dañu am suñu justice su dëkk mais justice bi tënkul justice su comme ni nga ko waxee justice su CEDEAO tënkul justice su Sénégal loolu amul tënkuñu quoi tënkuñu parce que du lu xam ne de quelque chose de obligatoire la obligatoire li ñuy def noonu yaa ngi dégg dañ leen conseiller ni loolu bu fekkee ni dañ leen wax dañ jël benn décision dañ leen di ñaan ngeen respecté ko bu fekkee ni yéen bokk ngeen biir CEDEAO loolu kese mais amul benn obligation de police j'allais dire pour vous obliger ngeen def li ngeen war a def maintenant loolu yàgg na fi date bi 93 nga ma wax xaw ma woon ni 93 la. je ne savais même pas mais j'imagine que depuis 1975 affaire bi am mi ngi évoluer xëy na moment boobu 93 lañ ko teg kon lii bu fekkee dafa dem ba exister lenn kese la ñu mën a wax moom mooy difficulté yi nga xam ne dafa lié à la justice en général africaine je dis en général te loolu feeñ na tey jii la feeñ maintenant la question c'est de savoir est-ce qu'il faut faire des correctifs ci loolu la ñu war a kii on se rend compte que ni y a beaucoup de choses yoo xam ne avancé wul dans la justice en général africaine loolu ñu constaté nii par rapport ak li xew tant que tout allait bien comme le cas du parrainage ñu jëm ko def rapidement wala yeneen ak yeneen yoo xam ne am na fii yoo xam ne CEDEAO daf ko impose yoo xam ne dérangé wu leen mais bi mu leen dérangé ngay gis ni difficulté am na donc leer na loolu kese laa bëggoon wax pour ñu xam ko loolu moo tax sànq ma tuddoon ni ce sont des institutions en général qui sont bâtardes c'est-à-dire que taxawul et puis setul lu setul da daal en fait c'est ce que ça veut dire finalement dafa setul te léegi lii dafa feeñ te xëy na mun na am yeneen yoo xam ne sax dina ñëw dans l'avenir ñu rendre ci kon ne dina feeñul bu boobaa aussi ça sera la même chose même constat bi la ñuy def bu boobaa léegi nag la question c'est de savoir lan la ñu war a def pour le cas Khalifa Sall man lii la ma xalaat Khalifa Sall bi mu nekk duggee ci liste yi ba ñu accepter listam bi nga xam ne moom ci la nekk fa la procès bi waroon jeexee c'est à ce niveau-là que je voulais qu'on discute man foofu laa doon xalaat c'est tout mais pas affaire CEDEAO parce que ñëpp xam nañ noonu la même bi nga cour de justice de la communauté européenne bi nga xam ne dafa exister sax dañuy am les mêmes difficultés même s'ils sont vachement en avance par rapport ak nous waaye loolu dafa am parce que dëkk yi ñoo souverain Fama Niasse maintenant da nga ma naan souverain oui yaa ngi may wax souverain oui kenn souverain non mais loolu mën nañ ci waxtaan xam nga ci li ma ciy xalaat mais souveraineté dama lay wax li texte yi wax théoriquement ce qui existe man fi may waxee ak yow du benn ma ne imaginez OMC mi Organisation mondiale du commerce bu lépp lu ñu wax Sénégal daf ciy topp parce que ñooñu la ñuy respecté déglu ma bu baax waaw bien sûr bu ñu demoon sax France mii nekkul benn kuréel li ñuy wax Sénégal la ñuy respecté Union européenne ñi participer au financement de notre élection li ñuy wax Sénégal dañ koy topp parce que ñooñu la ñuy respecté nga ñëw léegi ak ñoo xamante ne say nawle fii Afrique
waaw am na kenn ku nekk ci ligne bi allo allo. Allô, bonjour, grande gueule. Bonjour, gars. Oui, c'est Monsieur Ba, Kër Madiabel. Monsieur Ba, oui, Madiabel, comment vous allez? Ça va, alhamdulilah, maa ngi leen di ziar yi ñëpp. waaw di la delloo ziar. di rafetlu waxtaan bi bu baax. En fait dama bëggoon juste rek wax ci affaire Khalifa bi ngeen di wax nii. oui. parce que vraiment je pense que ñun suñuy déglu émission bi aussi pour ñu am affaire yu gën a leer la. Absolument. mais je me rends compte que monsieur Sow li muy wax nii man vraiment daf ma jaaxal quoi. parce que su taxawee naan ay décision CEDEAO ay kii la ay avis la et Sénégal bokk ci CEDEAO ratifié ko man gis naa un grand juriste koo xam ne avocat bu mag la nee na décision CEDEAO exécutoire la. oui. léegi moom mu taxaw nañu avis la. lan mooy loolu. te yeneen kii suñ ko soxlaa moom la ñuy utiliser mais lan mooy nga bokk ci benn entité ba pare di naan avis la wala kii la. c'est-à-dire man loolu moo ma jaaxal je pense que ñun suñu leen di déglu aussi pour ñun ñu am lu leer la quoi mais moom li muy wax nii sincèrement du lii la sénégalais yi di xaar. non damay wax li am rek mun naa la expliquer tuuti. wala dafa jaxal suñu xel c'est-à-dire CEDEAO kay su waxee te ñëpp d'accord nañ ne c'est exécutoire yow nga taxaw ne. ñëpp d'accord ñu si déedéet après naa la expliquer soo paree dégg nga déglu ma bu baax après. exécutoire la ñu wax. non am na ñeneen ñu wax le contraire dama naa la expliquer après boo bëggee. ok d'accord maa ngi leen di déglu. voilà d'accord jërëjëf Ba de ta réaction wala Zi Sow leeralal parce que man ak Ba ñoo bokk mbuus de waaw ñaari mbuus yaa ngi nii taxaw. des fois affaire yi il faut pas que di jiital émotion. man mii di wax nii sax daf may dal fii ci biir studio bi. tout à fait. am na kenn ku nekk ci ligne bi allo. waaleykum salaam Malick. oui. dëgg la. dëgg la. kese. dëgg la. dëgg la. dëgg la. dëgg la. absolument. si. voilà donc man ma ñëwaat encore ci samay wax ma ne tout simplement yow Union européenne lu ñu teg Sénégal ñu respecté ko. dëgg la bu ñu OIF ci boppam fii boo xamante ne tekkiwul dara. dëgg la. bu ñu waxee Sénégal daf koy topp FMI. dëgg la dañuy ñëw fii di wax ni gauche droite Sénégal ay nit nokk fii waaye kontaan di tàccu ay nit ñaa ngi sonn di xiif au lieu que ngeen liggéey FMI ñëw à la croissance du Sénégal est à 7,2 nga gis fii ay nit yi si mel ni noo xamante ne dañuy dem MAO ma ne la du mun a nekk noo xamante ne lii de ma ne. man du ma xoolal bokkuma ci nguur. nekkuma ci nguur nekkuma ci opposition ma ne bu ñu toogee ci waxtaan ak sénégalais nañ leen wax dëgg. ñii bu ñu nekkee ci nguur ñu ne non lii baaxul bu ñu nekkee opposition ñu ne non baax na bu ñu demee non attendez ñun kañ la ñuy dem xoolal Union africaine bi. xam nga ku fa nekk. pour ne leen nu ñuy tëddoo. Macron xale boo xamante ne 40 ans la yor. paa yu màgget ñoo xamante ne ay pousse-pousse yeneen ñee ay bekk yi. ñoom ñooy toog foofu ñu leen di ne non France ni mooy ñëw pour gérer seen sécurité Afrique. yow da nga yaakaar ne africain dafa sérieux ñuy toog fi ni ngay def CEDEAO ba pare cour de la CEDEAO. wóor na la ni kii teg naa ko foofu maa ngi koy fay xaalis bu dul jeex mais lépp lu muy wax man duma ko respecté lu tax nga koy nga fa koy teg. non nañu waxante dëgg waaye loolu moo tax africain du dem xoolal kii surveillance vidéo bi mondial. ñu ne nangu nañ ko de var ba carton yi de teg nañu. waaw xaaral ba ñu rendi la ba pare. nga taxaw fale ak sa deret dina ñu dama bëgg ñu.
Famara Niass dama la ne man sama xalaat li ma wax xëy na nag c'est-à-dire que fii émotion bi yow nii. man émotion laa yow doole. non fu ñu toll nii tey ñu ne non d'habitude non damay wax. yow c'est-à-dire que yow. non dama la fu ñu toll nii. waaw nii. xam nga des fois booy réfléchir ci mbir da nga koy def de manière cynique. maintenant li ñu xalaat mun nañ ko wax après. dama ne dëkk bu souverain monsieur Ba Kër Madiabel ak El Hadj Malick Fall dañuy waxtaan kese. yéen ci seen bopp xam ngeen ni dëkk Afrique bu fekkee ni dañu jël une décision de justice décision boobu extrême à moins que mu bañ leen déranger dans leur chemin dans leur trajectoire de politique yéen xam ngeen ni loolu c'est une décision qui ne serait jamais obligatoire parce que obligation de police amu ci damay wax ngeen dégg bu baax li ma wax te li ma wax du deñ dama ne décision bu CEDEAO jël CEDEAO ak ni mu tënkoo CEDEAO ak nu mu taxawee CEDEAO ak ni ñu ko defaree CEDEAO ak sa fragilité CEDEAO ak ses différends CEDEAO ak ses conflits CEDEAO ak nu mu ñàkkee doole ci dëkk yi entre ñoom ci seen biir CEDEAO ak ñoom ni ñuy siisantee CEDEAO mënul am une décision boo xam ne daf ko jël mu exécutoire bu fekkee ni neexul dëkk boobee. ñu ko teg non déet man loolu laay wax. ñun loolu la ñuy wax de. waaw dama lay wax non dama lay déet non man kay li may wax ni leer na. non man li may wax leer na man waxuma exact mais. ma ne la nit taxaw dem togg ba pare xam na ni moom du ko lekk. waaw mais ceeb bi ni du ma ko lekk ba pare lu tax ngay togg. mais c'est évident non Famara loolu am na fi depuis mais dama yow xoolal non fi wax bi du jeexan man damay wax rek damay cibler benn wax pour ñu comprendre ni lii moo fi nekk. man constat boobu rek laa def du jëwuma ci la sensibilité boo bëggee li ma xalaat ci Khalifa Sall mooy Khalifa Sall moom dama leen la di kii yëm ba bi mu nekkee ci liste ba le procès bi waroon jeex parce que kenn mënu ko dindi ndax député du peuple la sauf ñu lever immunité parlementaire am. def nañ ko. yaa ngi dégg waaw damay wax rek. loolu kese bi mu fa nekkee xam nga normalement fi ñu waxoon est-ce que war nga boo nekkee mandat de dépôt war nga nekk candidat wala déet foofu rek déjà posé na un problème te boobu sóoraale wuñ ko woon. mandat de député bala ngaa boo nekkee mandat de dépôt. am na kenn ku nekk ci ligne bi allo. waaleykum salaam. Medina. Almami Diop oui. oui. ça va bien. Diop. ça va. Absolument. Voilà. Ok. Tout à fait. Général Djembere. Qui est Gilbert Gilbert. Sanogo, c'est là-bas. dëgg la mais bien sûr voilà ben voilà. c'est zéro. ben voilà. gis nga man fekk na ma fële bitim réew. Mexique pour vous dire une française bu defoon affaire drogue. Elle a été libérée pour vice de procédure. Tout à fait. Mexicains yi ñoo gënoon def donc dañuy accepter loolu. alors bëgguma di sori mais beneen point bi balaa ñu ci dugg loi de finances rectificative bi. xam nga lu ma leen ministre bi il a oublié son ministre fii naa toog mën na leen ne l'État actuellement c'est 1100 milliards de déficit budgétaire. 1100 milliards. 1100 milliards. te xam nga lan moo koy dëggal. 415 projets. Le ministre a dit il y a 415 projets yoo xam ne nii ak programme yi arrêté. mënuñu ko financer. bii même il a dit avoué man fu mu duggee ci détails yi c'est ce qu'on appelle les motifs dans la loi de finances rectificative c'est effectivement grave. Tout à fait. biñ ko duggee di ko analyser point par point. da nga xam ne ñii fi ñu jëlee ñoom amuñu ndox amu fa. Comment on peut dire on va prendre 6 milliards di la affecté école de formation yi pour fay seen dette seen bor
bor boo xam ne 2016 2017 yëf caaxaan la moo tax ma ne la gis nga justice conseil constitutionnel chambre financière dafa war a am pour que lu mel ni ay budget yi mu war see prononcé sur la validité de ces motifs. voilà beneen bi mooy les mais bëgguma sax di ko si en détail mais incha allah doon am jot parce que bëgguma am beneen problème bu foofu bi am tout récemment mooy xar yi dee fële le danger de Goli 6 000 et quelques. on parle de 10 400 têtes. 10 000 exactement Famara. donc tabaski bi moom na ku nekk farlu de. xam nga 10 000 soo koy misaal mooy mi ngi mel ne kër Sicap bu nekk soo jëlee Sicap yëpp Sicap Liberté Jëppal ak Sacré-Cœur. kenn du am xar. 10 000 logements 10 000 ménages. xam nga kooku c'est extrêmement grave. ana ministre de l'agriculture mi ngi woon fële Russie. de l'élevage si boppam sax Aminata Mbengue Ndiaye moom ci CRD tabaski lay def mais yii ne moom amu ci benn solution. mais ministre de la tabaski la. tabaski nañu dem Mali dem jëndi ay xar daal di ñëw toog na jeex. voilà donc Diop voilà. baax na ba ci kanam jërë ngeen. merci beaucoup rapidement ñu changer de sujet parce que CEDEAO bon moi je pense que coup sérieux buñ la nee avis la kii sa xaw a xef sa nga respecté ko. loolu mooy coup sérieux la mais coup sérieux la vraiment. c'est pas toi qui va dire ça ici. voilà coup sérieux la mais tu sais bien comment ça marche ces pays africains yow xam nga ni muy demee. mais yow man coup sérieux lay waxal. waaw mais coup sérieux man coup sérieux lay waxal ma ne boo bu dee da nga sérieux man Khalifa Sall faalewu ma ko dama koy wax fii nii mais gis nga lan la mënuñu doxal dëkk bi. ñuy jàpp tey neex na ma voilà tey neexul non attends da ngay topp li vraiment loi bi wax. pays africain boo gis laa lay wax ni pays africain boo gis. CEDEAO nii bu ñu gisee bu leen CEDEAO joxee benn avis. jox leen ko benn avis bu leen arrangé wul ñoom. bés bu ñu ko defee rek xamal ne dañu nekk ci possibilité. loolu moo tax dañuy tardé rek. voilà loolu laa la topp rek. mais taxi lii la wax amul force de police. affaire de loi de kii finance rectificative boobu noo ci xalaat. non man loi de finance lu ñuy rectifier loi de finance de quoi léegi am na suñu ay xaalis yu réer 14 milliards. jarul loi de finance suñu 14 milliards yi nañ dem jëli ko engagement yi ñu am fi ñu fay ko. maintenant ñu bàyyi 14 milliards yi mu réer. ñu naan dañuy defaat loi de finance Prodac xaw ma 14 xaalis bu bëri boobu may wax nii non c'est-à-dire man dama comprendre que état bi dafa am ay comme yéen seen dëkk yi université ay néeg yooyu dégg naa tey lay doog effective parce que il paraît boobu léegi donc yooyu xam dañu war yoo xaalis léegi man balaa ñuy def loi de finance rectificative sax di indi ay ndoxul mbooj foofu xaalis bi ñu sàcca non attends dafa am xaalis bu ñu ne réer na xaalis bi léegi xaalis yooyu dañuy bàyyi noonu mu dem ñu wutiwaat ci budget état bi seet nañu koy liggéeyantee bien sûr problème yaa ngi noonu c'est-à-dire que moi parce que yooyu dafa bokk ci ni état di doxee xëy na ñu dem ba ci biir ay yeneen problème daf ñu xool ci budget bi nan lañ koy lijjantiwaatee pour mën a régler problème yi ok. voilà je pense que dinañu may. kii auditeur bi mu wax voilà allo. waaw bonjour. bonjour. na ngeen defaay ça va bien. ça va très bien kooku. votre ami Issa Dia. Issa Dia oui. waaw na nga defaay ça va bien. ça va très bien Issa. merci bien waaw man damay wax sama benn kii bu gàtt parce que émission bi jeex na. oui. pour affaire mouton affaire kii ñu wax dafa dee si taw bi la. waaw 10 400 têtes. mais nag là nag il faut être sérieux nag nan gars yi bu ñu bind n'importe quoi. nan ko photographier wane ko. parce que kooku moom c'est pratiquement impossible. ñu photographier 10 000. waaw non c'est pas sérieux. xanaa armée li yëpp la ñuy photo. waaw y a eu de l'exagération ay 100 000 kii de 60 000. c'est vrai c'est une bonne idée def reportage bi ak yooyu parce que ñii wóolootuma leen def photographe. voilà def ko ci télévision yeeg yooyu. filmer ko filmer ko. je le jure que loolu amul. non man gëmuma ko sax mais bon. Issa Dia. waaw mbaa yow tamit doo éleveur. dama xam ne ci bu baax c'est faux. d'accord non nan bàyyi affaire yooyu ñu def. waaw xam nga ñaan nan ñaan rek quoi mais bëgg a wax affaire de folie comme ça là naan ay 6 000 7 000 bétail si loo xam ne matagul sax une semaine nan wane photographie ñi les animaux qui sont décimés là. D'accord merci. merci de cette correction merci beaucoup. voilà donc temps bi jeex na Aliou Sow un mot. non mais mooy li ma expliqué rek man de ci xanaa ci OUA rek pour vous dire que ni c'est toujours la même chose CEDEAO OUA et cetera. UA Union africaine xam nga teg jël Macron ñëw mu jiite leen comme ni nga ko waxee tout à l'heure xam nga ñëw taxaw ñu wax et cetera dem benn décision du fa exécutoire sauf que bu
arranger les pays occidentaux ou les pays qui sont puissants yoo xam ne gis nañ seen intérêt ci dëkk yooyu. affaire u mandat yi c'est la même chose un coup ñu ne Kabila yow amoo droit am beneen mandat un coup ñu bàyyi Paul Kagame mi ngi fa depuis 1994 donc selon que. dëkk bi dafay arrangé te Yaya Jammeh dañoo souverain. mais Yaya Jammeh. yaa ngi ne léegi ñoom ñooy décider suñu état ban souveraineté la ñu am. c'est que mais sama wax bi c'est curieux mais pourtant dégg la am li may wax ni dégg la am. waxu dégg la. voilà yow est-ce que dégg nga parce que ñun suñu benn nopp la ñu am. non wax dafa am dégg. non c'est que attends non je sais. ça demande une compréhension. l'entendement et la compréhension c'est pas la même chose. mais xam nga décision CEDEAO amul solo. je comprends que CEDEAO waaw mais bien sûr mais décision CEDEAO amul maanaam. loolu laa wax nga ne ma fii dañoo am ay état souverain man yow léegi yaa ngi wax encore amul souveraineté. ñoom sax xam nañ ko. parce que ils en profitent ils profitent non dañ siy profiter ci moment boobu non texte bi dafa ne état bi dafa souverain yaa ngi dégg texte bi amul lu mu aligné mais war na expliquer ni CEDEAO bu jëlee ay décision dafa war a obligatoire ñu joxe délai de temps bi nga xam ne dañu war a exécuter affaire bi joxe détail au même moment tubaab ñëw nga ne souveraineté amul ma ne non attendez tubaab bi mooy ñëw sax changer décision boobu yëpp ne leen corriger leen ko c'est bon voilà bon nana au moins da ngay jël ay points yu bëree ma jël ci point Aliou Sow yokkal la yëg nga ci 9e place. ah ben merci dans Aliou Sow jël jékki-jékki di def yi kañam quand même bu ko defee mu mun ñëw jëlaat sama premier. il est à la 45e place. Aïcha merci beaucoup les grandes gueules Aliou Sow yëngal gësëm Samba Thiam Alioune et l'autre là Macron Seydou Mballo voilà et c'est Niassi Famara ñu jàll si la musique de si les mœurs. seen site d'information générale www.godakar.sn moo leen doon may seen émission les grandes gueules. bés tàkk ci toile bi Go Dakar site internet bi leen di jox ay xibaar yu mucc ayib bés leen www.godakar.sn Go jëm ca kanam.